ci jamono ci ñuy xex COVID-19 ndimbal ak taxawu gën nañu ko yitté wo dëkk wi taxaw kom wi gëna soxé ñen ñi seen loxo jotul seen gannaaw té amuñu bëxé loolu lepp gëna tax ci 5e édition force du partage bi siap taxaw tam ngir wëyel woté ngir dimbalenté gi muy def at mu nekk ci wéru koor gi jëmele ko ci néew di doolé ci seen taxaw at mi ñu genn ay njabot né yu ñu jox ay dundu ay téen yu ñu gas ak yeneen dimbal yu melni joxé ndogu ci kasso yi profito len ci wér wi taxawu njabot yi ko soxla ak ay dundu muy ay kit alimentaire yu 30 euros yu def ciep diwlin sucre ak tandarma jamono ji ko len taxaw yoxu ko mbekté ngir joxe sen nimbal lu yomb la mën ngeena jëfëndiko sen carte bancaire su ngeen duggé ci site internet bi di fën ci sen écran di action au pluriel -pour-l'espoir.org wala ngeen yonne ko jaaré ko ci wari wala orange money wala cash cash wala yep wala wave ci touru mohammed diouf numéro am di 77 556 32 57 yalla suñu borom nangul len te defal len yiw aduna ak alakhirah wassalam.